waaleykum sama gars yi ajibo dayalahi 145e appelu Seydina Limamou Laye ba tey lay tàmbali ci alxames ji jëm aljuma diggante Cambérène Ngor ak Yoff président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na fa kilifaay Laayeen yi ne ko na nga góorgóorlu ci li askan yu bëgg nga taxawti moom président de la république mel ne la mu jëlee ca conseil des ministres loola xaw na koo jege ndax commerçant yi nga xam ne dañuy denc seen marchandise yi ngir koor geeg karam bii di waaj a ñëw ñu mën a yokk ngir bëri le bénéfice nee na loolu du fi am te dinañ ko xeex nawetaan yii am ci réew mi tey bëri violence ba bakkan yu bëri di ci loru dinañ ci jël ay matuwaay président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye toftal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk fi am ay ressources naturelles ay meññeef ci suñu suuf seeg ci géej gi te ñu jege ko lool te duñ ko gis duñ ci jariñu loolu daan ci jël ay saafara ilimaani jëwriñ de Ousmane Sonko dal ne gouvernement bi voyage ñuy voyage dafa bëri te dëkk bi dafa amul xaalis nañu dakkal voyage yi mbaa ñu wàññi ko boog ba mu gën a néew ña bokkoon ca CEDEAO ñetti réew yi nga xam ne ngànnaay la ñu jaar ngir jot seen nguur gañuy tee fi mu nekk nii génn nañ waa SAES waaw nees ko mën a waxatee Moustapha Diop xale carte xaalis xale gab ñu ne kon ci mbalaanum kiiraayam lañ bëgg ne yulbét ubbi yëkkati DGID direction générale des impôts et domaines kon yëkkati na tànkam ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàllu secteuru BTP ngir mën leen a yoxamalal mbir yi waa BTP yi sax am nañu ci mer ndax SNHLM dañoo signé contrat ak ay société français ñoom am nañu lu leen naqari ca loola waaw liitarub ñaar fukki liitarub diwlin bi doon jar 18 000 fi mu nekk nii mu ngi jar 23 000 waaw mbir ma tàmbali na métti kay alima bu ñu wax alima Sippo moom day nee na am na ndaw su nekkoon Malika doon ko jox fii am na benn waay ju jóge Côte d'Ivoirien la doon leen formé ci affaire pëlil yaag yooyu tudd na ci ñu bëri Mame Ndiaye Savon sax convoqué nañ ko tey waaye bokkul ak njaayum xeesal mi ay yeneen coow la yoo tax ñu convoqué ko waaw appelub jàmm ak salaam